Yàlla doy na ma doy loo naa ko ma indakum yan fadu jàng na jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi ñuy bàyyi xel dañuy seetaan siyaar baax di leen baalu àq mel ni comme ni ñu leen ko waxee woon ci suba ba léegi ñu ngi fii ci kër soxna Muslimatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mel ni waa daayira Mafatihul Jinaan n'est-ce pas ñuy ànd ak moom di ko taxawul ci liggéey bi saa su ne di ànd ak moom ci màggal bi mel ni tey ñu ngi taxaw ak soxna yi nga xam ne ñoo yor wàllum dressage bi te yow nga jiite ko yaay kan Soxna Daba Mbaye. Soxna Daba Mbaye moo ci kan mooy ku gàtt kii. Soxna Daba Mbaye ñu ngi lay ziar bu baax moo ko jiitee léegi kii moo yor kàddoom tur bi naka la. Soxna Aïssa Dieng. Soxna Aïssa Soxna Aïssa yaay porte-parole bi léegi Soxna Aïssa bu ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci dressage bi à part màggal gi ni ngeen ko waajee nan la ba tey jii ngeen ñëw mën nga def dressage bu am solo bi pour bégalee ko soxna si ci màggal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar ñoo ngi fii nag tey di kër soxna Muslimatu Mbàkke bintu Cheikh Mouhamad Fadal ci màggal Kazu Rajab 2025 ñun nag ñooy commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum dressage bi ak lépp loo xam ne rek soxna si da koy yittewoo ci màggal gi muy berne gan yi moo xam lu ñuy naan wala lu ñuy lekk ba ci lépp loo xam ne rek yittewoo nañ ko tam doon loo xam ne day taaral bis bi ñun ñoo ko yore di ci jaajëfal bu baax nag suñu jëwriñ soxna Daba Mbaye ak mbokk soxna yi nga xam ne àndandoo nañ ko ak ñoom ñëpp. loolu yéen a ko jaayante ci seen biir wala daara ñu ma leen jox financement. waaw loolu ñun ñoo koy jaayante sakaat yi nii ngeen koy doxalee daal. waaw sakaat nan ngeen koy waajalee maanaam da ngeen di joxe ay nangam par weer wala da ngeen bàyyi màgg jub seen ngeen laaj ay jaayante. dañuy def ay cotisation mën nañu sax aljuma buñ ñëwee daayira danañ def ay cotisation loo xam ne ci keesu daayira bi lay jëm pour préparation màggal bi en même temps tamit ñun soxna yi dañuy jaayante suñu biir pour wàllum dressage. wàllum dressage daal yéen a ko jël en charge pour di ko def di ko def dressage moom ci jigéen la fekk baax. waaw dëgg la de léegi lan ngay wax ñoo xamante ni bëgg nañoo bokk ci dressage bi. waaw maa ngi leen di